juddub rasulullahi mooy fukki fan ak ñaar bi duunillaahi tasi moo màggal juddub rasulu mooy ndey màggal yëpp dootul auzu suulu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida wa dhakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li misliya. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi siyaar képp koo xam ne ku teew la ci jotaay bi di jiital ci siyaar beeg nuyoo bi suñu yaakaar tey ak ëllëg Seydina Alioune Haydara Mbàkke di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ba lépp loo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maamam ja borom daaru mu àggale ko ak yéene te àggale ko ak kàttan. xanaa ñuy jotale kàddu yi nga xam ne jot nañ ci ndigal ngir ñu yëkkati ko mooy al muridiya mooy lan mooy murit. murit nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne moo sóobu yoonu yàlla ngir jëm ci boroomam ndax daanaka àdduna bi ñëpp ay murit lañ. murit mooy ku namm dara koo xam ne daa namm dara jug ngir wuti ko. alquran di wax ne minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridul axira am na ñoo xam ne àdduna képp lañ bëgg waaye am na ñoo xam ne it alaaxira lañ bëgg. ndax sëriñ Touba dafa am bis mu woolu ku ñuy wax Abdullahi Jaw boobu lay doog a sanc Touba boobu taalibe yi dañoo nekkoon Daaru Salaam mu woolu sëriñ Abdullahi Jaw yónni ko ci taalibe yi ne ko demal ci taalibe yi nga ne leen sëriñ bi nee na képp koo xamante ne ni àdduna képp moo la indi mu ne mun ngaa dem bàyyil ma fi sama daara ji mu ne nanga leen waxaat ne képp koo xam ne tamit allaaxira moo ko tax a jug mu ne ko na dem bàyyi mag daara ji nga ne leen tamit képp koo xam ne àdduna ak allaaxira moo ko tax a jug ba tey na dem bàyyi mag daara ji mu ne leen képp koo xam ne tamit yàlla képp ko tax a jug mu ne na toog ñu ànd liggéey bi. loolu moo di ab murit moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. kon Sëriñ Tuubaa ni mu malelee murit mooy koo xam ne amul benn bëgg lu dul ngërëmal yàlla lépp lu muy def yëngoom ak dalam ak léppam ngërëmal yàlla képp la war a doon. noonu la ko sëriñ bi melalee muy waxaat ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafaalu ma araada. nee na melaw murit mooy mu bàyyi iraada maanaam ba nga ginnaaw ba nga doonee murit koo xam ne ngërëmal yàlla képp lay wut iraada moom dootoo ko amati leneen lu dul yàlla dootoo ko bëgg da nga koy wan ginnaaw. moo tax mu ne boo bëggee doon murit faa nga woon lépp ginnaaw àdduna ak lu mu mënti doon da nga koy wan ginnaaw. ndax ñëw na sax ci xadisul qudsi yenent bi di wax ne te xadisul qudsi yu alquran mën na koo bañ a gën a foor ndax alquran waxu yàlla la te xadisul qudsi yi tamit waxu yàlla la. alquran dafa am intermédiaire te xadisul qudsi yu amul intermédiaire ndax alquran day jaar ci jibril wàccee ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadisul qudsi yi nag diggante yàlla ak rasulullah kenn doxu ci te li may bëgg wax ni xadisul qudsi yu la. yàlla di wax ne man taraka li kulla shay'in bi hijraanihi an kulli shay'in tajallaytu lahu fi kulli shay'in xatta yaraani fi kulli shay'in. yàlla day wax ne képp koo xam ne bàyyi na lépp ngir man gàddaay lépp ngir man dinaa ko feeñu ci lépp ba mujj di ma gis ci lépp. kon murit bi foofu la war a toll. amande benn misaal boo xam ne sëriñ bi joxe na ko ci masaalikul jinaan ba muy wax ci mbooti laa ilaha illallah muy wax ne wakasfuna asraaruhu laysa yaliq huna li kaw ni sirrihi bahran amiq wa man yurid kashfa allazi tadammana yutalliqi dunya talaqan bayyina. mu ne mbooti laa ilaha illallah de xóot na xóotaay goo xam ne moo raw xóotaayu géej gépp. mu ne nag képp koo xam ne bëgg naa am ci mbon mi wala mu xam ci mbon mi dara mu ne faaw mu fase dunya yutalliqi dunya talaqan bayyina. loolu moo di ab murit. te murit yi tamit ci biir yoonu murit dafa bëri ay catégorie. am na lu ñuy wax saalik mooy murit bi. am na lu ñuy wax majzub am na lu ñuy wax majzub mujarrad am na lu ñuy wax tamit saalik mujarrad mooy Sëriñ Tuuba. saalik mooy murit bi. saalik nag
mooy koo xam ne dafa war a jàng diine ba xam ko, jàng tasawuf, jàng ba xàmmee ndigal yi xàmmee tere yi ngir di mën a jëfe ndigal yi di mën a bàyyi tere yi. di saxoo tuub, ndax nit comme que murit bi doonul maasum, yenent bi sax moom moo doon maasum te da bis bu set da daan jéggalu yàlla téeméer yoon, te murit bi du maasum, kon faaw day war di saxoo tuub. ndax Sëriñ Tuubaa nee na ki ma jaaxal mooy koo xam ne faatu na faatoo la bàkkaar, ndax jamono joo tuubee yàlla jéggal la ba mu des benn jamono, mooy jamono bi nga xam ne Firawna mi ngi doon wax laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana minal muslimin. mooy jamono ji nga xam ne Muusa jël na yat bi dóor ko ci baxru xalsum mu xar, mu jàll ngir mucc, Firawna topp ci ba yàlla jox ndigal ñaari kiw géej gi ñu tase. Firawna laataa muy lab xam ne yàlla doo nga fi nekk, mu xamuk doye dem mu bëgg a tuub, yàlla ne ko weesu na foofu moom doo fa tuub, ndax ñaata at Muusa nekk sa kanam di la woo ci yàlla wuyu woo bàyyi ba nga xam ne fii lotta fi am nga bëgg a tuub, kon boobu duma ko nangu. kon murit bi daa war a di saxoo tuub, ndax saa bu tuubee yàlla dana ko jéggal. loolu mooy saalik. dafa am tamit lu ñuy wax majzub mooy koo xam ne du saalik du dox ci yoon wi, waaye wasilaam moo koy ñoddi rek xëcc ko, kooku nag mën naa bañ a xam yoon, kooku du womat kenn, mooy majzub mu jarat mooy koo xam ne tamit doxut dañ koo womat rek, waaye kooku dina womataate, ndax wasilaam moo koy defal loo xam ne dina mën a womat, moom day womataate waaye jaarul ci yoon wi, dañ koo jës bu. saalik mu jarat moo ko féete kaw. saalik mu jarat mooy Sëriñ Tuubaa, mooy koo xam ne ba muy ñëw jamono daa ñëwaale jamono egg ci yàlla sóobuwaat ba àggaat, kooku mooy Sëriñ Tuubaa. ndax booy dégg ci waxam ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabiina alfa sanatin bil xaqi, waxaat ne allamani maa kaana xablal xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. wax ci alquran ne xafistu maa anzalahul jalilu xabla nuzulihi maa tartilu. lim njëkk wax ne wuyu naa yàlla wuyu na ma 70 ans laataa muy bind dara, laataa muy amal mbindee bi sabiina alfa sana mooy 70 ans laataa muy amal dara. mu waxaat ne yàlla xamal na ma loo xam ne laataa muy amal benn mbindeef la ma ko xamal, allamani maa kaana xablal xalq. mu waxaat ne mokkal naa alquran laataa muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy jàng, xafistu ma anzalahul jalilu xabla nuzulihi ma tartilu. kon naka lay mokkalee alquran foofu wàccaat dem ñu koy jàngal alquran, dem ci daara ji jàng alquran ba mokkalaat ko, ba pare jàngaat téere xam-xam ba mokkal ko. loolu mooy sóobuwaat ba àggaat doog a nag woote yoonu murit. loolu mooy catégorie murit yi. Sëriñ Mbay Jaxate mi nga wax ne murit yombul la yomb, murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa tuddoo ab murit. gisal waaye ngi dem di dox ci murit ba am ay murit takat du murit. daal di waxaat ne gisal waaye ngi dem di dox ci murit ba dundam gi far jeex mu réere ab murit. loolu la sëñ Mbay Jaxate wax. kon ñu ngi tuub ci kàddu yu baax di ko tuubal sëriñ li jub ci kàddu yi ñoo xam ne ndimbal sëriñ bi la, lu ci dëng ñoo xam ne ki doon wax moo gàtt xam-xam. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jërëjëf Baye Dame kii nag kenn la ñi nga xamante ni sëriñ bi ñoo ngi leen di yar fële ci daara ja di leen tarbiya ci daara Soxna Fatou Issa Diop bi nekk fële ca Kër Massar. lu met 100 ndongo ñoo ngi fa ay moroomam la lii rek mooy liggéeyu sëriñ